asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen biir Xew-Xew TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné seen bi nag da ngay abonné yam rek gratuitement la da ngay bës lu xonq loolu ngay seen après nga daal bës konos bi nag boo ko bësee mooy mën a tax bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga am ko gratuitement te du jaar ngay dugg fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. xelam deetu ci nag waaye boo ko bëggee forcer rek mu wan la ne man nii laa mane li ñuy wax benn waay boo xamante ne nii daa xëy dem tool rey ak ganaaram bàyyi kook soxnaam soxna si togg ganaar gi bàyyi soxna si ñëw mu ne ko da ngay yendu bàyyi bi ne ko du ma yendu damay dem dama fee jaaroon rek ginnaaw sëñ bi daa dem tool man damay dem mu ne ko añ bi noppi na mu ne ko waaye man damay dem mu ne ko kon xaaral ma tibbal ko ba pare léegi tegal ko benn tànk ganaar ko mu lekk dem waa ji ñëw xam naa day kusant jóg ganaar gi benn tànk mu laaj kii ne ko sama bàyyi fi jaaroon mu xuloo ci ak moom ne ko tax nga koy def tax nga koy jox sama ganaar gi nanga ma ba xuloo ci ak moom ndaw si fay dem seen kër mu toog ba jaarootul léegi mu na ko dem toppi ba mu demee nuyoo goro bi daal ni ko ah diw de ba mu ñëw ak léegi waxuma dara daa ñëw rek xawma lu ko indi wax dëgg yàlla daal koy woo soxna si mu ñëw mu ni ko loo jotee kii mu ni ko xanaa keroog boobee nga fa jaaree te fekk ma ne la ngay xaar añ mu ni doo xaar añ te ma tegal la tànk ganaar mu ni ko waaw mu ni ko ba mu ñëwee dama dóor ne ma ku toll ni sa baay ñëw fi joxoo ko ganaar gi lépp xanaa di ko defal tànk lu teewoon nga jox ko ganaar gi lépp baay bi ni ko yow koy da ngaa xër waaye ganaar moom boo ci amee tànk kenn ëpp leetu la ca kooku moom wóor na la ba muy dee moom deetu laal ndaw loxoom deetu ko laal moo tax lépp lañ mën a régler waaye du xuloo du régler dara parce que yar na waa ji te loxoom laalu ko am na dëgg ci kawam te kenn xamu ko bàyyi bi sax xamul li xew moo tax wax di su ko jëri moo tax ñu ni jigéen bu ko naqar nuyoo ci biir néegub sëy wutil jëlëgu néeg ba bul wut si bunt bi wutil jëlëg ba bu la tàncee lu mu la tànc lu yàgg-yàgg dana la bàyyi bu la bàyyee rek nga feex waaye boo wutee buntu néeg bii balaa bàyyi dalaa génn kër gi boo meree ci sa biir néeg fu ñu doon ni pël sa bunt taxaw ci ëtt bi boo waxee ñu laa yow ko yaa ko ci bàyyi man kay defoon naa ne loolu moom ba tey léegi saafara nga ko ba ngay mujj mooy tegal say bagage dem ndax su ma doon yow te ñoom du yàgg ba ñu doon yow te mën naa am la ñuy wéy bu ñu la ko waxoon yow nga fàttali la dal waaye kenn du la ci wax boppam dañ lay nëbb seen bopp yooyu itam faw góor ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax ci nangoo muñ góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram ku la dàq muñ rek moo la gën a rafet nu mu yore këram. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen biir Xew-Xew TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné seen bi nag da ngay abonné yam rek gratuitement la da ngay bës lu xonq loolu ngay seen après nga daal bës konos bi nag boo ko bësee mooy mën a tax bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga am ko gratuitement te du jaar ngay dugg fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah.